liggéeyu ren bi li ci ëpp ginnaaw bataaxalu sëriñ bi ni mu tëddee mooy baaxu yàlla lenn rek la musul soppiku ci sunu maam Adama jaar ci yonent yàlla Insa ba ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ba ni ko sëriñ bi doon ne lépp benn baat rek la sunu liggéey daanaka noonu rek la tëdd benn baat la wenn doxin la ndigalal sëriñ bi lépp loo xam ne li noo ngi koy def rek dañuy ñaan yàlla mu dëppoog ndigalal Cheikh Abdou Lahad dëppoog ngërëmal sëriñ Touba kon niñ ko defee woon rek lañ koy defee lii buntub jàngale la rek ci li nga xam ne mooy bataaxalu Seexul Xaddim ñaareel bi li nga xam ne mooy wàllu organisation ba xëy na fii ñu organiser lii def ko bokkul ak ñun ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam yi la ñuy liggéey Thierno Ndoye moo ko jiite ma nga fële ca dal ba fii nag ñi nga fii gis muy le président Lamine di Mourtala di Malick ak ñu mu ci mën di doon ñëpp c'est des responsables culturels wàllu liggéey bi nag ni muy dolli ko moom mooy lenn rek la at mu jot danañu seet nan la ñuy gën a mën a def pour yee population bi ci xam bataaxalu Serigne Touba loolu daal at mu jot dinañu bu ñu génnee ci magal gi rek bañ ni démb la woon la ñuy tàmbaliwaat di ko waajal no moo xam ci façon bu nekk domaine bu ne amul lu ñuy bàyyi buntu bu ñu mën a aw pour nit ki gën a mën a xam Serigne bi amul ndax li yàq dafa bari ci wàllu doxinu Serigne bi léegi am nañ rek benn message benn bataaxal boo xam ne moom la ñu bëgg a wax muy suñu liggéey bii ci lan la tàbbi ndax kuy lu toll ni war nañ laa laaj bis bi lu mu doon ci yow lu mu firi ci yow lu mu wund ci yow ci yow nag mooy gis na ni lépp ci réew yi bu ñu nekk ak not bu ñu ko tegle dañu koy tudd ko indépendant nag dañ di ay jaamu yàlla yoo xam ni yàlla sunu borom daf noo boole ci ndigal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ni yéen nit ñi ak jinne yi binduma leen lu dul ngir ngeen di ma jaamu lépp nag loo xam ne colonisé nañu ngir teeñoo jaamu yàlla loolu mooy li nga xam ne mooy su métropole bi nga xam ne moo ñu coloniser en tant que colonie kon ki nga xam ne moo ñu daggal buum yooyu yi nga xam ne mooy yu ñuy gàllankoor ba teeñoo jaamu yàlla ak bis ba mu ñu ko daggale moo waral ñuy def lii ki ñu ko daggal kenn rek la muy Seexul Xaddim kon événement bi événement universel la portée universelle la am pour ci àdduna bépp bis bi nga xam ne ci la ñu ko daggale itam mooy bis bi mu jàkkaarloog nasaraan yi nga xam ne en 1891 bi ñu paree ci not réew mi ba nga xam ne moom nañ ko ba mu wóor ne luy suuf teg nañ ci seen loxo dañu wëlbatiku bëgg a assimiler culturellement Sénégal ci jikkoy France aaday France ak lépp bi loo xam ne li ànd naag loola ndax bu ñu nee jikkoy France di aaday France wane na ni bari na loo xam ne mën na ca ànd Seexul Xadiim moom yittewoo jóg yëkkati baatu yàlla ba mu jàkkaarloog ñoom itam defut lu dul wéetal yàlla nangul nguur yàlla gi mu boole ko geneen nguur nangul daraje sunu borom ji dara di ko wéttali bis boobu mooy bisu màggalu Touba c'est le jour qui a offert au cheikh l'occasion de proclamer l'exclusivité du culte et son indépendance du culte vis-à-vis de Dieu.